saa daara gi ñu wax daara Juuf taal bi ne ma daal balaa ngay génn kër gi dina na ndox mi ñëw fekk muy maral ma ne incha allah balaa ma fi jóge te dinaa ñaan ci barke Sëñ Fallu ndox mi ñëw ci lu gaaw bu ma fa nekkee ba guddi Sëñ Fallu ne cip ne waay ndox bi dina ñëw waay ndox mi dina ñëw waay ba ñetti yoon ne ma taal bi xeer nañu lool di wax barke Sëñ Fallu ci ñaan gi nañ boole ci armeel gi Sëñ Moodu ak Sëñ Baara naa boo waxee rek ñu ne Sëñ Fallu may nu doom waaye nañ ci boole Moodu ak Baara kon defe naa sëñ bi fii nga nekk juumoo ci li nga def ñu ngi lay ñaanal nag ci barke Sëñ Fallu te barke Xaadim Rasool di nga fa yàgg de te incha allah lu bokk ci Sëñ Baara kenn du la ci ëppale loolu ñu ngi la koy doggul ci bés mi tey te xam ne ñun duñu waxantu dara lu ñu wax rek Sëñ Tuubaa ñu ko wax loo kon sëñ ji la ñu ngi lay sant jàpp nañ la it incha allah bés mi tey yaay doon saa buntu ci kër Sëñ Baara ndax Sëñ Baara bu ma fi jóge joxoon naa ko saa bopp ànd ak moom waaye nañu lu dale ci Sëñ Abdu Lahat ba léegi ku fi doon Sëñ Tuubaa rek jox naa la sa bopp ba laq naa sa ngërëm laq naa ngërëm a Sëñ Abdu Lahat ba mu toog ne ma Sëñ Ismaila Diouf loo jublu ci lu baax yal na nga am ci ndam mosuma jublu lentu am ma ci ndam Sëñ Saaliw gërëm ma ba dindi deram ca daaraam ak mbubbam lépp jox ma ko Sëñ Murtala gërëm ma ba jox ma ay yérem mbub mi bokk na ci yu ma sol fii ci mbubbu Sëñ Murtala kon ma xam ne man sama lépp sama diine sama dox lépp te Sëñ Tuubaa la loo ci doon dégg nag tey dangay dégg gis ndax dama mbusa toog ak Sëñ Atiix di ko wax ne ñi doon ñëw yëpp di wax ngay dégg tey Sëñ Ismaila wax nga dégg kon Sëñ Jili ñu ngi lay sant di la xamal ne de lu dale ci sa maam yooyu ci Sëñ Abdu Lahat ba ci Sëñ Saaliw ba ci Sëñ Abdu Xaadir ba ci sa waajur bu baax ba ku fi toogal Sëñ Tuubaa balaa ngay dem dina ma tàggu boo ku fi toog it dina ma wax ne di wa fiy toog Sëñ Tuubaa dina ma ko wax ba ma xam ne kii moo fi toog ku ci nekk bés bi may toog dina ma feeñu ci guddi ga ma ne bésu nangam kii fi toog de lii mooy métier lii mooy mission am waxtu nangam lay dox bu fii lay toll loolu yëpp ci baaxu Sëñ Tuubaa def ma koy def ak njabootam yëpp kenn koo xam ne Sëñ Tuubaa am na ko ci doomam wala seex yu mag yi to gisuma ko waxu tak moom amut loolu kon ñu ngi sant bu baax di la seeral li Sëñ Moodu Musaa waxoon sa maam Sëñ Fallu loolu rek lañ lay wax dégg naa de ko mosa fekk Sëñ Moodu Sëñ Fallu di ko tudd loo xam ne jaruñu di ko wax Moodu defal ma bés mi tey nangam bu ma ko waxee ñëpp rek ñu ko junjee xam nañ ko bu fekkee wax ba noppi Sëñ Moodu ne ko boo ma mënee seeral ne saa taal bi su Sëñ Tuubaa nangul na ma ko rek kon dinaa la defal li nga wax Sëñ Fallu waaw am na ba noppi taal bi Sëñ Tuubaa nga ñu itam bu fekkee Sëñ Jili ñu ngi seere yéen ñi fi nekk seetu Sëñ Tuubaa nga xam ne nu ñu bokk mooy lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey wala ñu di ko dox to ngërëmu Sëñ Tuubaa nekku ca rek yàlla buñ ko gis te buñ ko jege sax lépp loo xam ne dem nañu béréb mën ne suñoo déggalal fa Sëñ Tuubaa mala ñu dolit fa Sëñ Tuubaa lu fa nekk loolu yàlla buñ ko jege maa ngi leen koy seere ci seen biir ci barke yonent bi dara ji Xaadim Rasuul nga xam ne yàlla ci baaxam lu ko neex mu def man saa waajur ab tiijaan la woon waaye Sëñ Tuubaa moo ma woon boppam yónnee ma ñetti bataaxal ji yoo xam ne dañoo ñëw ba tiim ma ne borom Touba nee na nga woy si ko Touba bu muy dem dama wut ay seere te jamono Sëñ Abdu Lahat ne bu ma demee te sëñ bi waxu ca dara ma xam ne saytaani ma ab doole waaye njàmbaar ba yal na yàlla yokk leeram mooy Sëñ Abdu Lahat ñu defee sëñ bi bu ñu eggee ci moom juróomi fan sëñ bi ne bañ egg ci moom
mu laaj ñi ma àndal nu mu tudd mu ne sëñ Ismaïla Diouf sëñ Abdoulaye jàpp saa bopp bi ne sëñ Ismaïla Diouf ba ñetti yoon sëñ Ismaïla Diouf ba ñetti yoon ne yéen bi ñu la yéen diis na lool waaye teel naa la ko yéen bi ñu lay diis na lool teel naa la ko baat yooyu nag lay magale fee ci Daaru Salaam kon sëñ Jili loolu ñu ngi koy seere ci yow sa waajur bu baax ba it sëñ Mamadou Lamine Baara umpoo maak ñoom ci dara loolu nag ci coobare yàlla ak mbaaxam ci la koy defe duñu sàkkute waaye yàlla ci baaxam moo ko def kon ñoo ngi lay ñaan kër gi nga dogal na ci sëñ Fallu képp koo xam ne teewe na tegu xeer gi na teewe ubbiti na loolu lañ lay sas ci barke sëñ Fallu ndax sëñ Fallu moo jubboog leeral jubboog malaaka yi jubboog xaadim rasool jubboog lépp kon nag dogal ñu bés bii tey ku ko fekki tey ña ko ñëpp fekkiwaat ubbi ba ni ciy seere Banjul taalibe yëpp ñu ngi leen di sant bu baax te ngeen gën a góorgóorlu te jaamu yàlla ak def lu baax te sori lu bon ndax àdduna di alaxira rek a cay tegu kenn koo xam ne mënees naa toog ba ñetti fani bameel nga mucc amut kon yal nañu yàlla dimbale bés ba Sëñ Tuubaa deeru na teral nu ndax moo wax ne waa yoonu yaakaar de ku dul man xaadim rasool boo takkee ñaari baaraamam yéppam jeex na waaye man xaadim rasool dafa la saa doole foofu la tolloo man kooku laa gëm kooku laa yaakaar gëm ma kenn ku dul xaadim rasool. avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk si ñi koy njëkk a jot jaajëf. من كيد من خلا وسالك نار الخل لي بر ما ينبغي